couche internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot ba connexion de su sa connexion baaxul de bu yeboo demal nga wuti connexion bu mag. yow te ngaa topp fële yow xam nga ne man maay connexion. sama papa de nee na moo lay may connexion. sa papa de xamul fu muy taxaw lu leer laa la wax. wóor na yàlla sa papa xamul fu muy taxaw. je pense que leer na de ah. waa leer na de xam nga temps yii da ngaa commencé. dama commencé. dama commencé xeesal quoi moo tax. xeesal musiba naalu laay. yàlla na ma yàlla musal si xeesal. yow mi yaa commencé leer. Mbadou. mais ziar naa la yaa ngi ci jàmm. waa delloo si yaa sant alhamdulilah. naka tournage yaa ngi ci kaw. waa gis nga tuuti rek yaa ma gën a. démb de gis naa sa benn photo boo xam ne ak a neexoon mu nekk dëgg mooy photo boobu ñu la dóoree ba deret ci xaw a kii noonu. dëgg ma yow yéene woo ma lu baax sànq nee naa sama papa Modou Gueye daf ma invité dibi dama koy iri ba si biti ma sàcc autorisation daw policier yi dóor ko ba mu bëgg dee. man moom bu dee man la rek policier yi dóor ko. billahi yow. su ma yëgoon dibi bi ma invité damay ñëw. léegi munoo ñëw léegi. génnal yow indaale sa carte presse rek ma sàcc ka daw ak moom ñu jàpp la dóor la ma. ko rey lu géew rek léegi nag bàyyi ma bàyyi tour original bi quoi ma wax Kumba rek dégg nga. léegi internet yi nag ñu ngi xaar quoi parce que ñun ñoo leen digoon direct bi. léegi balaa ñuy dem si direct bi dama lay bàyyi nga nuyu ak ñi lay seetaan xam nga wax leen Kumba mu ndaw mooy kan ak Kumba mu ndaw fan la dëkk. waaw salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen wax maa ngi leen di béggee parce que je me dis que sama fans yi rek ñoom ñooy ñëw pour assister direct bi xam kan mooy Kumba mu ndaw réellement genre man Tita la ma ñu bëri xamee mën naa leen wax moo Tita bi ñii di wax jaamu Serigne Saliou je suis de Saint-Louis mais actuellement maa ngi Dakar voilà benn jeune actrice bu dugg ci milieu bi nii yàggul rek pour bëgg ci def carrière bu am doole ni incha allah. waaw jaamu Serigne Saliou moom dama fay jaare nuyu benn xale bu jigéen bu dëkk Saint-Louis nee na xam na la Amsatou. Amsatou waaw moom nee na Amsatou waaw ñoo bokkoon école. voilà loolu la ma wax moom maa ngi koy nuyu tamit di ko ziar aussi. bu loolu jàllee Kumba yow série infidèle la ñu bëri xamee. mais avant série infidèle gis nañ la ci benn publicité boo xam ne Ferry la bu ma juumul gis nañ la ci publicité boobu kon ci publicité nga njëkk a commencé door a dem ci série. man waa peut-être si publicité bi la ma ñu bëri xamee. ci mannequin laa njëkkee mannequinat laa njëkkee ndax mannequin laa voilà si laa nekkoon mais bi ma ñëwee Dakar. et que si li ma nit yi xamee mooy publicité Free boobu noonu. de passage maa ngi remercier waale sama papa Tan Mombe parce que lépp moom la waaw parce que lépp moom la Abdoulaye moo fi sama tuteur ma ne Abdoulaye Ndiaye mu doon nit ku baax waaw Abdoulaye Ndiaye voilà sama papa lépp moom la voilà après si la def publicité Free boobu bi ma paree ci Free bi nag xam nga rek comme gars yi dañuy def léegi ci tournage yi ay postuler la et tout maa ngi doon postuler am na y a pas mal de production yoo xamante ne am na yun ma jëloon mais yàlla xam naa ci infidèle bi la tuddee ni si la ma nit yi di xamee léegi nga ñëw infidèle nag bi ngay ñëw infidèle moom fekk na sax infidèle démarré mais balaa ñuy egsi foofu lan moo la andi infidèle infidèle bon sama benn sister Salimata Gueye jarbaatu Waly Seck la moom moo gis kii lu mu tuddati Youssou Dieng mooy sama kii nekk sama jëkkër ci série bi. Paco coiffure sa coiffure bi Paco mooy dugg noonu naan ma Modou bàyyil sama doom Paco sa doom du ma ko may dara tey. Paco wax na dëgg. moo kii xam ne Paco sama copain la. am nga copain bu baax. ndeysaan borom baax la. am nga copain bu baax. acca demal ñu àggale nga ne. waaw Salimata Gueye moom moo gis Youssou Dieng. mu def kii bi lu mu tudd publication bi dañu soxla teint noir njool affaire yooyu. mun leen xaaral ma proposé leen sama benn sister. message na ma xanaa lu tolloog 24 heures.
liiruma connecté wu ma woon sax après si laa connecté ma gis message bi mu expliqué ma ni ko waa mu boole ma ak Youssou ma envoyé ko samay photo mu envoyé ko waa Evenprod léegi bi mu leen ko envoyé après ma dem def casting nii ñu jël ma ñu jël la noonu nga ñëw fekk benn rôle boo xam ne nga ñëw fekk benn rôle boo xam ne su ma juumul am na benn gel bu ko njëkk a démarré après yow bi nga ñëwee ñu wax la rôle bi dérangé wu la wala dara bon non jusque dan may defal test première fois bi dan may defal test te pour te dire vrai nag bin ma woowee bu ma dem Evenprod jël ma gëmeewuma ko woon gëmeewuma ko après ñu ni ma dan may defal benn test xool lan laa mën affaire yooyu ci ñu convoqué ma ni ma genre bi ma fa demee lundi ñu ni ma mercredi di nga tourné ma ni ok ma dem ñu expliqué ma première fois bi ma joué waat après gars yi ne waa dañ may maintenir continuer ak man et tout voilà ñu gis la mu nekk rôle boo xamante ne bii xañ na da nga ñëw bëgg a dugg si koo xamante ne bii am na jabar léegi yow nga bëgg a nangu jëkkëru jàmbur fekk yow ki nga bëgg a nangu am na lu nekk ci ginnaaw loo xamante ne bii moom nga bëgg a fayu bi nga nekkee xale waa léegi ñu expliqué la rôle boobu nag nga ne xaaral ma dem ci ba mu jeex yow ak Mbaye mais xoolal kaay nag ma wax la benn affaire xam nga Evenprod genre saa yoo ñëwee ngay xam fi nga jëm parce que macha allah ñi fa nekk moom danu xarañ macha allah chaque jour yow mën nga ñëw yaakaar ni yoon bii ngay jaar nga dévier jaar beneen yoon voilà chaque jour dañ may expliquer fur et à mesure ñuy dem ñu may gën a élargir may comprendre di comprendre voilà c'est ça après mu nekk rôle boo xamante ne bi yow bi nga ko débuté amoo problème ak say parents ci film bi parce que comme yow bi avant ngay ñëw infidèle sax dégg nga coow li infidèle am mais malgré que yow bi nga ñëwee yaa gën a yëkkati coow li parce que bi nga ñëwee yow yenn mooy yaa ko doon wax dem nga yow ba saaga ndey sax si biir série bi loolu dérangé wul woon say parents bon non juste que des fois yenn commentaires yi rek dafay xaw dépassé yenn commentaires yi day xaw dépassé mais dérangé wul samay parents parce que ñoom xam na ni li may def benn rôle la bu may joué rek man meluma noonu genre man maa obtenu damay def cinéma et ku wax cinéma amoo dara looy bañ voilà de passage maa ngi nuyuwaale sama yaay moom mi nga xamante ni mën naa ne moom mooy sama idole mooy sama lépp sama conseiller sama lépp voilà moom bu ma comprendre rek man le reste c'est des détails man moom rek laay xool si bu may def benn affaire moom rek laa si xool et que lu ci ëpp su may def dara dinaa waxtaan ak moom affaire yooyu noonu wala su ma defee dara après ñu waxtaan si bu ko defee su fekkee am na erreur du ma ko répété waat wala affaire yooyu noonu mais pour dem di jouer di nii ñu may jox ay benn rôle maanaam du ma ko def à moins que mu nekk rôle boo xamante ni moom mooy loolu voilà parce que gars yi des fois ñu vas-y ma ne liggéey ak Evenprod metti na dégguma ma ne liggéey ak waa Evenprod metti na liggéey ak waa Evenprod non waa maa ngi dégg non méttiwul de genre métti ci ban côté ngay waxee seen façon liggéey et tout coonowu tournage non waxuma sax si beneen domaine coonowu tournage ak affaire yooyu parce que am na benn ku ma jël ku nekk Evenprod nee na ma Evenprod li tax ñu nekk ay professionnel mooy tey bu ñu doon def benn séquence fii ba suba tant que baaxul duñ fa jóge waaw loolu la parce que lu baax la ñu bëgg di wan nit yi yow bu fekkente ne li la wax maîtriser nga ko si yow lay dépendre yow nit ki yow mi ñëw di tourner loolu ci yow lay dépendre bu fekkee li la wax yow xam nga ko boo ñëwee mën nga ko dóor benn yoon vite fait nga dem sa yoon loolu ci yow lay dépendre rek ñoom liggéey ak ñoom mettiwul juste que li nu bëgg boo ko defee noonu nga comprendre ko def ko benn yoon duñ ko defaat danga koy tourner après dem sa yoon vite fait léegi yow ban rôle nga tourné ci biir série bi rôle boo xamante ne bii bi nga ko tourné da nga ci yëg sa bopp carrément nga xam ne da nga ko sentir tey rôle boobu mel na dëgg ci yow rôle bu ma yëg ñaar la je veux dire mooy bi ma doon wax ak ñoom kii Edu ci restaurant bi ak Jibril waa Jibril bu baa ak Jibril
bi may waxtaan ak ñoom ci restaurant bi rôle boobu. allo oui waaw. waaw. rôle boobu dama ko yëg carrément. waaw rôle boobu dama ko yëg carrément parce que li ma fa wax loolu dafa mel ni ki bind loolu daf ma xam. genre man ay góor rek ñooy nekk samay xarit damay yàgg gis ñoom ñuy teg ay dil moo tax yu bëri du ma gaaw kii noonu la demee. ak ah. waaw comme sama papa woon waa gis nga ma leen di envoyé message ñu may jox ay conseils et tout mooy tax gars yi du ma gaaw dribblé. ak ban rôle encore. ak rôle bi ma saagaa xale bi ma saagaa kooku mu doon dóor xale bi voilà ñaari rôle yooyu. ñaari rôle yooyu nekk na rôle yu ma marqué. man ak rôle yi nga joué yëpp bi xam nga ban moo ma ci gën a marqué man. mooy la Ndeye Ndack di wax ne bu fekkee ne yow yaay yaayu bukki yi man maay maamu bukki yi. non parce que da nga bëgg sama defet man xam naa ni. non c'est que boobu dama xam ne moom wax la lu ñëwagul te yow xamuloo ko. billaay teel na ma tëkku. Ndeye Ndack daf ma teel tëkku. nga nekk ci biir série bi. léegi nga nekk ci biir série bi quoi Kumba mu ndaw nekkoon nit boo xamante ne bii. dégguma. teel na la tëkku teel la wax sa bopp. bu baax. ah. dafa mel sa connexion la de. dégguma bu baax li ngay wax. teel na la tëkku. allo yaa may dégg. sa connexion dafa am problème on dirait wala. non yow dafa mel ni yow yaa daw la woon wala. non man mi ngi cool je pense. voilà léegi dafa mel ne normal na de. waaw ok. ok yow moment bi la Ndeye Ndack di tëkku noonu moment boobu yow xam nga li woon ci kanam wala xamoo ko woon. non xaw ma ko franchement. man comme rôle bi ma la wax noonu moom moo ma gën a marqué mais xam nga ban moo ma neex ci ban rôle moo ma gën a neex ci Infidèles. mooy rôle bi yow sa rôle fi mu jeexee. waan lu xalal non yow billahi sama ennemi yi nga bokk maa ngi yow moo tax mënuñu juboo affaire bi da nga ko seetaan rek moo ma téléphone si saa si naan ma ñëw te loolu du ma ko fàtte ba mu ñëw. léegi nag ma dem ci beneen question. léegi Kumba mu ndaw nekkoon koo xamante ni bii xañ na ay jamono mënoon na yëg car rapide mënoon na jaar fu ko neex mënoon na dox kenn xam ko woon xañ parce que publicité Tigo bi nga ko defee ba pare sax taxul sénégalais yu bëri xam na ndax ni nga solo foofu te aussi photo la rek mais bi nga commencé tourné ci Infidèles nag après loolu lan la def foo tourné tey ñu ne Kumba mu ndaw a ngi ne foo génn nit ñi xàmmee la loolu lan la def. billahi dama siy kontaan torop parce que man nit laa comme ñëpp comprendre nga mais yàlla mooy def si nit des fois loo xamante ni yow sax doo ko xamal sa bopp damay génn ci mbedd bi naan nit yi duñ ma xàmmee mais fu ma romb ñu taxawal ma instant bi mënatuma jël taxi sax mënuma dem ba ci tali bi jël ko parce que bu ma génnee nit yi Kumba bu ndaw fii damay dem supermarché bi nekk à côté sama kër damay jël masque bi aj ko ba sama wetu bëdi mais du tee dina am ñu ma xëcc naan ma yow da nga yaakaar ni kenn du la xàmmee yow boo duggoon ci bari bu xaw ma la sa affaire yooyu noonu et que plaisir la ci man franchement plaisir la ci man voilà parce que bi ma ñëwee ci série bi yàggul et que nit yi ñu ngi am benn attention bu nu am ci man ça me fait vraiment plaisir pour te dire vrai c'est un peu dur nag nga kiiw parce que yu bëri dootoo ko mën def mais sant yàlla daal alhamdulilah. léegi nag mu nekk loo xam ne nag après bi loolu amee nit ñu bëri nag dañuy profité sa tour comme niñ koy waxee ñi nga xam ne dañoo jubul. ñu bëri maa ngi koy wax ak yow keroog di profité sa tour ñii di ubbi Instagram def ci Kumba mu ndaw Infidèles ñi dem bay ñaan nit ñi ay crédit ci sa tour am ñoo xam ne dem nañ sax bay jéem a triandé nit oto ci sa tour. si loolu bokk na si yi ma gën a metti parce que dafa am ñoo xamante ni dama xaw ma sax lan laa leen di war a mën taxé xaw ma lan laa leen mën a wax dama dof la wala je sais pas parce que am na loo xamante ni c'est pas digne du tout nit ki yow liggéeyal loo xamante ni yow
boo ko boo ko ñàkk boo xamante ni bés boo ko tegee nii di ci faj sa soxla wala dara mu leer na leen yow au moins t'as fait quelque chose pour mériter nii mais di dund ci turu jàmbur et que nit c'est pas digne franchement gars yi nag doo comprendre parce que xaw ma leen am na sax ñu ciy joxe ay numéro téléphone message ni moom mi ngi extérieur ñu may message naan ma am na kenn ku ma message di ma wax naan ma am na ku mu envoyé 200 000 mais daf ko envoyé ba pare depuis boobu ba tey da koy woo mais nangu numéro bi nangootul dem d'ailleurs sax jox nañ ma ñaari numéro yu ñu doon wax naan kooku noonu moom mooy jëm di arnaque nit yi et que du man compte yi aussi bëri na compte yi bëri na torop aussi mais du man benn compte rek laa am benn compte muy bii nii. waaw mooy combat bi série infidèle. série bii itamit am na ñu si kii ñu ci ubbi yeneen compte combat série infidèle yaayu bukki yi aussi même yooyu sax gis naa ko mais bii kesey compté bii kese am na aussi ñaari compte yoo xam ne compte fans la. yooyu moom ñi ko créé xam naa leen et que avant ñu koy créé message nan ma waxtaan ak man et tout mais yeneen compte yëpp du sama compte. xanaa li nga compte yi fi nekk de ëpp na xanaa je sais pas attends am na yu ma ci capturé woon je te montre juste je pense que non compte yi capture ma ko woon numéro téléphone yi rek laa capturé woon garde ko ñaari numéro téléphone yi kooku di utiliser benn bi 78 la 107 20 26 ku mu woo du man sama numéro commencé wul loolu beneen bi 77 20 26 77 78 la 107 20 26 d'accord waaw beneen bi 77 386 40 32 du man voilà du man te ki mu message woon sax dama capture daf ko doon laaj ni ko bii anniversaire la ko wax mu ni ko damay anniversaire sama cadeau envoyé ma ko si numéro bii nii heureusement kooku jotu ko sax envoyé ba pare mu ni ko numéro bi bul ko jox kenn s'il vous plaît ça veut dire que li muy def xam na ne nekkul lu normal voilà yeneen compte yëpp du sama compte benn compte bii laa yore Kumba série infidèle bii kese la voilà dama bëgg nag ñu arrêté ñu sarax ma rek arrêté ngir yàlla mais xam nga man lan moo ma jaaxal si commentaire yi ñu bëri ñuy commentaire nee na dañ la nopp waa gis nga seeka nag noonu la jigéen góor yi dañu baax billaay sama càmmin yi dañu baax kon daal yàlla maa ngi leen di béggee yéen ñëpp maa ngi gis seen message yi waa Italie waa New York yéen ñëpp maa ngi leen di béggee léegi nag Kumba après bi nga siiwee xam nga Sénégal boo xasee siiw nag copain yu yàgg yeeg ñëpp la ñuy fëlaat ñëpp ñëwaat nag après loolu nan nga koy dundee actuellement non man ku demoon non doo dellusiwaat amu fit boobu parce que Kumba série infidèle bokkul ak Kumba bi vie Kumba réellement comprendre nga voilà bu nu gis ni Kumba bi nekk ci télé bi moom mooy vie wam noonu la mel sama vie c'est autre chose nit yi des fois dañuy jaawale personne ak personnage en tant que man loolu c'est autre chose voilà léegi moo bukki kan moo ko andi yow la wala waa infidèle ñoo andi moo bukki non waa infidèle waa infidèle ñoom ñoo indi moo bukki comme li ma waxoon début bi parce que Friday soir léegi yow bi ngay dugg ci infidèle nga xam ne coow li bëri woon na début bi waa Jamra yëpp affaire yi sur bu ñu la njëkkee contacter ne la yow da nga war a tourner infidèle am na loo doon tiit wala bon biñ ma nee dañ ma contact pour te dire vrai man daaw ma seetaan infidèle ak li coow li di am yëpp doon naa dégg nag coowu Jamra bi et tout mais daaw ma ko seetaan parce que moment boobu dafa fekk je pense sama téléphone yàqu aw ma woon temps wu seetaan télé et tout voilà léegi biñ ma contacter après sama yaay laa woo wax ko léegi mu ne ma yow dégg nga coow yi am si série boobu ñooñu nga xamante ne ma ni ko bàjjan déglu ma rek bàjjan laa koy woowee sama xarit la ma ni ko bàjjan affaire yi jeu la rek
duñ fa def lu garaaw mu ne ah waa ok kon baax na yàlla baax na et que boobu ba tey ndeysaan mu ngi may encouragé di ma ñaanal maama tam la doog dama ko bëgg sama xarit la sama lépp la mu may encouragé mais tamit lu mu metti metti tamit du tee moom tamit jigéen la rek ju yor doomam bu jigéen mu nekk actrice du tee tamit nit ñi di ñëw ci noppam di wax sa doom ji lii sa doom ji laa nit ñi nga xam ne comprendre li nga doon wax sànq rôle kii ak actrice bi ak ki nga xam ne moom mooy Kumba Simple wax jooju dem ba koy perturbé après loolu yow doonu la woon perturbé yow ci tournage yi wala dara. waa d'une part nag dama xam nga duma sax nekk fii di tagg sama yaay parce que nekkul loolu moom mooy débat wu kii bi nekkul moom mooy sujet débat bi mais dama yore yaay boo xamante ni elle est compréhensive moom gëwma ni peut-être nit dina am fitu ñëw wax ko noonu xëy na nit yi day wax yi day romb nii rek ba mu dégg ko wala affaire yooyu noonu et que bu déggee aussi dina ñëw expliquer ma pour ma gën a xamaat fu may teg sama tànk mais amul problème parce que xam na ma man xam na ma bu baax amul problème yooyu et que des fois nag su ma déggee yenn commentaires yi wala yenn wax yi du ma metti parce que man la metti mais sama yaay laa si xalaat nag damay xalaat nan la ko war interpréter nan la koy xalaatee barki Serigne Saliou damay toog rek sama man yi ma naan man nan la ko war interpréter mais du ma ko bëgg wan ni ko am naa lu ma metti parce que yow laa si xalaat sinon te mu découragé loo ko wala xam nga rek moo tax damay kalu rek ni garaawul moom su ma dégganteeg moom mu dalal ma rek Magi Saliou sama benn actrice moom it taalibe Serigne Saliou la moom mooy nuyoo noonu Magi maa ngi lay jaar nday Magi ndeysaan moom tamit maa ngi lay jaar bu baax a baax mais yow Kumba tey infidèle rek ngay tourné moment yi ñu toll nii bon actuellement maa ngi ci beneen production léegi bàyyi leen ba mu commencé daw après di ngeen gis ñu débat ci loolu maa ngi ci beneen production waaw mais bàyyi leen ba mu daw ñu débat ci loolu incha allah surprise lay nekk mën naa noppi quoi mën naa bañ a wax dara waa i bul wax yow xam nga sax mais bul wax bàyyi affaire bi ñëw def bum rek mais Kumba cinéma da nga ko jàng wala depuis quand nga ko bëgg cinéma non jànguma ko fenn daf ma dab jànguma ko nekkul woon loo xam musul nekk sama passion musul nekk sama passion dama doon défilé mannequin voilà benn jour ma am benn casting bu ma demoon Saint-Louis défilé Baye Fall Bathily mannequin yéex ñëw du coup mu ni ma est-ce que doo dem feene dafa am sama benn xarit buy def casting série nga participer ma ni ko yow xam nga ma dama ragal nit affaire yooyu noonu mu poussé ma ba ma dem ñu jël ma bin ma jëlee ma dem def casting après ay 2 jours ñu jël ma léegi bin ma jëlee ñu woo ma d'ailleurs sax sama benn xarit moom moo doon def casting boobu muy Amina bu Saint-Louis sama copine la maa ngi koy nuyu de passage après ñu jël ma commencé jouer foofu bi ma commencé jouer ma découvrir beneen famille bu may am boo xamante ni famille bu bees la voilà ma affaire yi nag commencé di ma intéressé bu ma toogee 2 jours gisuma leen mu may manqué ba fu ma dégg casting ñoom dañ may woo ma ànd ak ñoom dem et tout voilà ba léegi instant yi moom affaire yi dafa mel ni drogue si man bu ma toogee dama tournage sax damay wéet léegi ngay woo sa paparoon téléphone daan ko paparoon su ma ñëwee Dakar nga tourné noonu far nga ñëw Dakar confinement bi fa paparoon di tourné rek waa infidèle këpp la nga war paparoon billaay moom laa doon sonal naan ko papa bu ma ñëwee Dakar tourné loolu leen ma yéen ndeysaan booba ñu ngi confinement bi si maa ngi Saint-Louis merci yaa Fatou merci c'est gentil léegi ñu dem nag ci sunu milieu ku fi nekk xam ko bu baax a baax xañ na ñun ñu si nekk sax doon ay góor comprendre nañ jigéen ñu fi nekk xam nañ ne ay jigéen ñu baax ñoo ci nekk mais ñu nekk si ginnaaw milieu bi dañoo jàpp ne tey ay jigéen yu bon rek ñoo nekk si milieu bi dañuy juum parce que nit ki des fois dañ lay juger par rapport ak rôle bi ngay jouer non ñoom noonu la ñuy juger nit yu bëri noonu la ñuy juger nit et que tel n'est pas le cas nit ki lii sa vie boo xamante ne vie personnelle la bokkul ak li nga xam moom ngay jouer soo demee di jouer wi série genre man su may nii ku ma gis danaan yow kii dafa yaru dafa lii
dans la vraie vie boo ma gisee da nga naan kii dafa yaru mais boo ma gisee si télé bi da nga naan kii dafa réew dafa tëtta melu ma noonu yàlla xam na ni melu ma c'est que dafa am loo xamante ni dafay nelaw si ñun ñëpp léegi buñ ko yeewee rek day yeewu c'est juste ça c'est juste ça rôle la rek rôle la léegi nit yi nañu bàyyi juger léegi tamit métier bi bari ay tentation ñu nekk métier boo xamante ne bi tey xañ na boo siiwul sax mettiwul mais boo xasee siiw nag góor ñi Sénégal góor ñi jàpp nañ ne tey jigéen bu siiw bu nekk da ngay caaxaan taxawaalukat nga ñi dañ lay proposé sax yenn xaalis yi pour caaxaan ak yow loolu tey nan ngeen koy dundee parce que am na jigéen ñu bëree bëri boo leen comprendre sax da ngay naan ñi dañoo ñàkk teggin wala dañoo ñàkk la fekk yow yaa leen woo téléphone di leen sàkk wax ju kii après ñu raccroché la wala dara si xoola Abdou Food nee na ma ak a bëgg Nutella xoola am naa benn paquet fii nii xaar après naa la ci may si dafa bëri ñoo xamante ni parce que xam nga benn li naan benn soble si cin si saaku xaw ma nuñ koy waxee mën na yàq ñu bëri genre da nga siy taseel benn nit bu mel noonu nga foog ni ñëpp noonu la nu mel parce que nit yëpp yamuñu comprendre te ku nekk aussi da nga am sa vie jugé wu ma kenn mais nit ku nekk da nga am moom demande pas personnel nit ku ma woo téléphone yaakaar ne façon boobu laa mel non di nga dégg li ma lay wax et que boo déggee di nga xam ne li ma lay wax aussi dëgg la moom dama ni dafa am nit yoo xamante ni dañuy jaawale parce que mën naa ni xadi comme man mi sama vie avant moom lay continuer waa mani genre si affaire copain yi nga doon wax ñi nga xamante ni dañuy ñëw bees non ci kii bi loolu rombul nañ ko ci tentation yi nga xam ne tey soo nekkee ci milieu bi dañuy jàpp ne yow nit ku bon nga ñii dañuy yor xaalis def ay tentation wala boog nga dem ci yenn label yi bëgg a tourné wala boog nga dem ci yenn label yi bëgg a tourné fekk fa ay producteurs yu mel ne sa paparoon bu ñëpp meloon na sama paparoon de ñëpp dinañu tekki te duñu sonn billaahi bu ñëpp meloon na moom macha allah mais bon loolu moom du si ñàkk parce que milieu bi ak loolu ñoo ànd nit ku ndax foo gisee ñuy def lu baax am na ñu nekk à côté di def naka sudul noonu ku nekk ak li nga xamante ni fa la sa xel toll mais man moom ku may jéem a jàpp ci côté boobu bu yeboo nga xam ni amoo chance et que mooy loolu depuis ma dugg si ba léegi voilà peut-être am na ñu doon testé mais jotuñu atteindre ñoom li nga xamante ne moom moo leen tax moom la ñu bëggoon a fait ñi nga xam ne par exemple tey boo nekkee ci milieu bi nekk jigéen dafa am ñoo xamante ne bi xañ na jigéen bu siiw la ñuy wër ñii di def ay tentation ak ñenn ñi nga xamante ne dañoo nekk ci milieu bi doon ay réalisateur ak ay producteurs yoo xam ne dañoo doy waar loolu nga xam ne xale bu jigéen bu ñu gis rek dañuy yaakaar ne war nañoo jaar ngay doog a tourné jaar après ngay doogay tourné waaw man yooyu noonu dalaguma ci ma ñëw ci benn production gaayen bi ni ma il faut nga ñëw nga am noonu nu def ba pare pour nga soogay tourné foofu ngay waxee non yooyu dalaguma si parce que man forcé wu ma genre xam nga bu fekkente ni par exemple man loolu xam nga lan laa gis da nga latee boo latee si kanamu nit yi et que casting bu am nga dem lu temps am na benn message bu ma gis Kumba série infidèle waaw yaa ngi gis message bi gis naa ko du man de sa compte yee bëri sama compte yee bëri xam naa ñoom ñu ngi suivre mais comme li la sa papa doon waxoon rek direct yi rek mooy tax nit ñi xam ne compte bi mooy tax nit ñi mu ngi suivre maa ngi lay bëggee yow moom di dund si man si sama turan voilà léegi Kumba ñu àggale fi ñu yemoon ñun ma ne la comme ñi nga xam ne tey tentation bi bëri na lool ci milieu bi comprendre nga bëri na ay nit ñoo xam ne dañ leen di jàppee tey ay xale yu jigéen yu gëmul dara avant ñuy tëj lan ngay tontu ñooñu lan laay wax si ñooñu lan ngay tontu ñooñu waaw bon nit ku nekk yaay xam sa bopp tamit munuma tontul ñoo xamante ne xaw ma nu nu mel mais man dama part personnel fukk yóbbuwuma këf yóbbuwuma comprendre nga man en tant que man sama bopp laa mën wax man gisuma lu may jaral di jaay sama ngor ci yenn détails yi luy ñëw nag day ñëw naturellement
mais gisuma luy tax may jaay sama ngor bugg fente la du tax may def nenn ni du tax may woo jëfee nenn ñu wala dara man pour muy clair ay dem casting nii sax ñu woote casting plaster ñi ñi dem man duma dem parce que nit ki soo wanee ni lii dama ko bëgg rek jikko sénégalais la boo leen wanee ni lii dama ko bëgg rek dan la ciy jéem di la ciy chantage et que man loolu moom nekkuma si franchement nit ki soo xamee sa bopp xam ne yow lii mën nga ni lii laa bëgg mën naa ko def te dama ciy réussir ak pas yoo mënti def booy def benn pas par jour sax bul ko xeeb di nga dem ba di nga tollu moment boo xam ne ni kenn du la téye nit ki soo gëmee loolu rek doo sonn sa àdduna ndax affaire yi moom nànk-nànk la rek pas à pas la boo buggee ñëw dribbler affaire yi moom doo egg te da ngay sonn voilà surtout ngeen war a dem nag ci deuxième saison bu metti yaa ngi préparé Mbayang nga man ragaluma ko man doomu Ndar laa ragaluma Mbayang te sama papa roon ci ñi ma ngemb la bokk kon xam nga ni duma tiit yow xam nga loolu yow xam nga ne sa papa roon bu ñu wéetee daf naan ma tàppen nga nee na man tàppet laa nee na yow tàppen nga billaay wax na dëgg nag daf ma yar ma nekk tàppet waaye ku ma tooñ ma fayu tàppet laa ma mais ku ma tooñ damay fay sa benn mbokk actrice Ndeela bi joué Kër Baay nekk tamit ci reewoo leen mu ngi commentaire noonu nee na la Ndeela bu Kër Baay moom moo joué ci Kër Baay ak ci série reewoo leen waa moom mooy commentaire sànq lan la wa gisuma non xam nga moom daf maa nopp te nobbu ma ko quoi loolu tax mu dugg si direct bi di ruube mu dugg te taa Ndeela bul ruube kon léegi yow lan ngay wax par exemple lan ngay tàggatoo sa fans yi nga xam ne tey ñu ngi lay seetaan ci direct bi loo xam ne man xañ na waroon naa la ko laaj te laajuma la ko bon sama fans yi li may tàggatoo ak ñoom mooy ñu xaar ay affaire yu bari ci Kumba ci kanam incha allah bugguma toog fii naan dama bëgg def lii damay def lii mais nan may gën a soutenir rek di ma ñaanal fur et à mesure ñuy dem ñoom dinañu gis incha allahu rabbi te bu sooba yàlla je ferai tout ba duma leen décevoir parce que li may jot ci message macha allah maire yi am na ci ñoo xamante ni dañ may message WhatsApp xaw ma Instagram sama yaay dalaa bëgg lii ak lii ñii may taseeg ñoom ci mbedd bi yow sama yaay yow rek la bëgg am na maire yu bëri yoo xam maa ngi dégganteeg ñoom actuellement voilà di gën a sàkku si ñoom ñaan parce que projet yaa ngi nii ci kanam daal projet yaa ngi ci kanam bugguma wax nag mais dañu bëgg di liggéey gars yi di gis di liggéey gars yi di gis incha allah loolu laa leen di wax ñu ñaanal ma voilà et que chaque jour ñuy xaar surprise bu rëy ci Kumba mais am na benn séquence mooy comme bi ma lay wax bi ngay nekkee ci oto bi te femme bi di dóor xale bi te nga wàcc na ko soo ko laalaatee ma def la lu nangam tàndeem après commentaire yi ak yooyu jaaxaluloo bon commentaire man nag kaay de nature man dama bëgg lire commentaire man avant may jouer ci série sa benn débat nii su amee duma dem xool débat bi ci commentaire yi laay lire pour mën comprendre débat bi lan la duma am temps commentaire yi laay xool rek di ree man commentaire mën na ma rey bi commentaire yi bi ma ko liiree am na ci yoo xamante ne métti na ma ndax am na ci ñoo xam ñu ngi may daggalaat ay saaga ndey ñu ngi may daggalaat ay saaga di ma saaga yu ñaaw te ñoom ñu ngi défendre neenu ki ma saaga ñoom di ma saaga waat neenu dañ may corriger neenu dégg nga te ñoom xamuñ ne yow moment boobu da ngay génne loo dundoon bi nga nekkee xale bon nit ku nekk am nga jaar-jaaru xale en fait nit ku nekk am nga ko muy yow man keneen ak keneen man de nature bugguma kuy dóor xale pour se dire vrai man xale mën naa ko corriger sama boobu mais bugguma ku laal xale bugguma ku laal xale loolu moom ñi ma xam sax peut-être ñi ma xam dëgg-dëgg xam nañu loolu ci man dama bëgg xale voilà et que instant boobu bi may joué loolu noonu dama ko joué ak xol pour dire vrai ak xol laa ko joué mais man am na comme F1 Pro ñi ma fa xam dafa bëri quoi mais sa dernière séquence bi si oto bi noonu bi infidèle bi jeex dégg naa da nga faa jooy ba équipe technique bi sax dañoo tiit ay yow foo déggee loolu yow tamit ki la jox information boobu kan la war nekk non man daal F1 Pro ñi ma fa xam bëri na mais dégg naa da nga faa jooy ba équipe technique bi sax dañoo tiit bon noonu la demee
noonu la demee ñu bàyyi mu seet. xoolal man xam na moom mer ci direct bi quoi sa papa doon mi ngi commentaire naan macha allah. ah wax na dëgg dama xam ne doom dafa yaru billaay te daf ma yedd nag. moo tax ma ñëw yam. papa doon xamul ne kooba la jur barke yàlla. non man ak yow Irak lay doon. non yow xam nga ne tey dafa am sax dafa am ñu tax ma dimbali la ci direct bi rek mais xaaral ba beneen yoon rek. mais à part loolu nag à part malaak yeeg yëpp wax dëgg yàlla man dama koy seere ñi ñuy seetaan nit ku baax nga aussi. nit ku baax nga parce que man dama toog xañ na artistes yu bëri xam naa leen ñu bëri dama leen fréquenté ñu bëri damay déggante ak ñoom mais man dama mës a toog ak sa papa Ron nga def loo xamante ni bii dafa jafe ci actrices yi. parce que day waxtaan ak yow ne la dafa am benn xale bu jigéen bu ma message nee na daf laa bëgg xam nga ñu bëri mënoon dañ ko naan jox ko sama numéro mais bu leen message sax duñ ko tontu mais yow da nga ne ko jox ma numéro ma woo ko comprendre nga xañ na tey loolu man dinaa ko seede ci kanam ñu lay seetaan parce que bariwul ci li muy am ci milieu bi jox ma numéro ñu toog tuuti xale bu jigéen bi woowaat Ron ne ko Kumba woo na ma loolu dafa jafe franchement parler nit ku baax nga aussi à part reewande gi nga am tuuti rek jëm si man moom nit ku baax nga. mais c'est que ki la bëgg moom moo la sonal. waaw ki la bëgg moo la sonal et que kooku sax ngay wax de passage ñu ngi déggante. ñu ngi déggante nit ku baax la jour bi may waxante ak moom dama jooy parce que. daf ma woo ni mu waxee ak man dafay wax ba may sentir que ni kii nii. noonu la demee. voilà maa ngi dégganteeg ñoom maa ngi déggante en plus nit yu baax lañu sama fans yi aw ma seen fay bàcc ci Serigne Touba. des fois damay toog lire message kenn sama rangoo ñi day génn dama naan man kii fan la ma xamee lan moo tax mu may yéene nii yëpp ñaan yi lan moo tax. xaw ma lan la defuma lu tax ñu war ma kiiwee noonu. donc li nu gis ci man ba bëgg ma yàlla bu seen yaakaar tas loolu rek laay wax et que toujours. yàlla naa leen di siggil fu nu mënti nekk parce que je me suis dit que faux pas bu ndaw bu ma def. ñoom laay gën a sonal parce que ñooy gën a dund métit bi que man. dëgg la dëgg la li sama fans yi lu ñuy nekk si biti di ko dégg ñii di ci coow am naa ku may wax fan yee dafa doon xeex ndax man. parce que kooku dafa ne Kumba dafa vulgaire xaw ma la nag la lu muy def ci série bi mu songoog moom di xeex. am ku ma message bi ma ko wax ma woo ko ma ni ko jaru ko. bàyyi leen rek man dinaa leen fayul parce que du ngeen gis lu négatif nanuy wax rek mais duñ ko gis bu soobee yàlla. dëgg la. aw ma seen fay aw ma seen fay billaahi aw ma seen fay. xool sa papa Ron nee na mu ngi koy commenté ne am na ku koy laaj ndax da ngaa am bébé wala déet. dama am doom. waaw. non aw ma doom. sa papa Ron moo koy laajte noonu si suuf. nee na dafa am ku koy laaj ah. waaw nee na dafa am ku koy laaj. kon yow mi ko doon laaj dégg nga nee na amul doom bàyyi leen jàmbur. aw ma doom mais am naa par contre sama doomu mag. waaw. sama doom la man maa ko yar sama doom la et que sama doom la sax bu gars yi jàppee ni sama doom la amul cóol parce que noonu la demee. waaw mooy ki ngay faral di def PP rek waaw. voilà moom laay faral di def PP mook sama turandoo. voilà aussi comme li ma doon wax sànq rek gis nga Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne dafa xaw a métti xañ na des fois dañuy siise nit ki te xamuñu ko. mais démb rek bi ñu affiché direct bi maa la koy wax noonu man am na ñu bëri ñu ma contacté ñu dëkk Saint-Louis. di ma wax naan ma ku baax la succès taxul mu yëg boppam patati patata te ñooñu yéen a bokk koñ xamuñu woon ne xam naa la comprendre moo tax aussi li la sa papa Ron di wax à tout moment rek jàppal rek teew bàyyi. yàlla baax na dina mas a ñëw incha allah. incha allah. dina mas a ñëw mais man fu may jeexale ak yow mooy que tey rôle pare nga yow pour rôle bu ñu la jox nga tourné ko wala am na yenn rôle yoo xam ne doo ko tourné. bon am na yenn rôle yoo xamante ne moom pour te dire vrai du ma ko tourné parce que Sénégal la lu nekk. cinéma Sénégal bokkul ak ay Nollywood ak yeneen kii comprendre nga. dañu am suñu ay réalité du question de nit ki mënoo def lii mën nañ ko def rôle bu ñu jox mën nañ ko jouer mais ñu teg ko ci cadre boo xamante ni. xam ni Sénégal la lu nekk et peut-être je me suis dit que sax réalisateurs yi nekk fii xam nañu loolu. ba duñu def loo nit ki loo xamante ne après ëllëg da ciy am loo xamante ne ay revenu yu négatif la voilà. nekk ñu Nollywood aussi. Magi Saliou nee na. Magi nee na ndax di nga joué rôle ku am jëkkër ba pare am far. bien sûr am jëkkër waaw. xam nga moom daf ko tourné woon moom mi lay laaj question boobu daf ko tourné woon. daf ko tourné baadu daf ci am ay kii. moom dafa am jëkkër am far après mais ci fin wu film bi moom dafa mujjee sida.
oh ok incha allah duma yàq sama temps bi gis naa message c'est que rôle la rek pour jàngale la loo xamante ni loolu la boo xamante ni danga ciy jàngale rek man dinaa ci dem ba mu jeex lu mu laaj dama koy jox dëgg la waaw parce que rôle la rek rôle jouer loolu taxul nga mel noonu jusque yaa ngi jàngal nit ki nga xamante ni mi ngi woon si yoon bi xëy na bu la gisee yow fekk mu bëgg la peut-être dina yaramam daw mu ni lii kii de lu mu jouer daw na sama yaram naa ko bàyyi ndeysaan loolu rek mooy sunu objectif ci rôle yi ñuy jouer loolu kese la question bu mujj bi mooy yow ak Ndeye Ndack di nga ko may toog wala toog xalaatuma ko non Ndeye Ndack sama sister bu baax la nag nit ku baax la nit ku baax nit ku ouverte macha allah ci série bi laa xamante ak moom mais comme dama ko xam bu yàgg non borom baax la voilà ku ouverte daf may jox ay conseils et tout voilà nit ku baax la macha allah mais man ak moom gëw ma ni dina yomb xamaguma nag nu muy demee exactement mais gëw ma ni dina yomb te non warul sax yomb loolu moom léegi question yu bëri na am na ñuy bind ñu bëri ay question mais foog ma bàyyi ko tamit mu dem tëddi parce que dafa war a liggéey suba tamit ah foog ñu may ko mu dem tëddi comprendre nga paa bi frère maa ngi lay ziar paa bi maa ngi lay ziar bu wér a wér sama frère boobu paa bi yaayam daf ma bëgg ba buy waxanteeg man barki yàlla damay sama yaram bi day daw ndeysaan xoolal loolu yaayam moo tax man ma xam ko musuma leen gis mais yaayam moo ma bëgg benn jour may def direct ñu gis ni maa ngi si direct bi ñu dugg pour yaayam après mën wax ak man PV tey si suba rek day déggante naa ak moom ndeysaan macha allah waaw en tout cas man moom li may jeexale damay gërëm ay nit yoo xamante ne bii xañ na ñu ngi FN Prod ku mel ne xos almaami moom sama wuyu foofu di ma ñaan ni te laa xoola naa la may billaay yow wala soo ñëwee ma may la yu bëri non yow loolu nit dara barke yàlla ak sama beneen doom bu nekk foofu moomi Fati moom mooy ki def suñu publicité bi gel bi def lox yi muumi waaw mooy secrétaire bi waaw secrétaire bi njiraan bi waaw moom bi ak sama copain boo xam ne yow yaa tax ma xamante ne moom franchement parler mais nit ku baax la Antoine waaw Antoine moom kenn du moom man nee naa leen infidèle ba mu jeex Antoine moo fay sama acteur moom wax dëgg yàlla moom nit ku baax la aussi nit ku yaatu la quoi yaa tax ma xamante ne moom mais moo la gën fukki yoon bokk leen waaw amul problème Antoine borom baax la nit ku baax la moom tamit ok Kumba léegi nag tàggul ñi lay seetaan ma bàyyi la nga dem tëri dégg waaw sama gaay tàggat billaay bugguma sax tàggatoo ak yéen mais xam ngeen rek heure bi mooy loolu gars yi dañuy xëy suba wal jow bi bugguma leen fi teelu yàgg voilà maa ngi leen di béggee yéen ñëpp di kontaan ci yéen gis naa seen message yi encouragement yi ñaan yi et tout yàlla na yàlla nangu ñaan mu boolee ñu ko ci barki Seydina Muhammad di leen wax ngeen xaar seen doom seen rakk seen xarit Kumba ci yeneen affaire léegi ci kanam ngeen préparé saison 2 infidèle bi nag mu ngi ñëw nar nekk lu def bom xaar leen ko bu leen koy nettali benn épisode bu leen ko kenn nettali voilà maa ngi leen di béggee ñëpp di béggee sama paparoon yow moom béggeewu ma la di béggee sama paparoon Khoudia man déglu ma béggee ñii Khoudia Dione maa ngi koy béggee ak sama frère boobu dadigéey depuis Espagne ñooñu moom maa ngi leen di béggee mais man yow béggeewu ma la man tamit Modou Gueye béggeewu ma la maa ngi béggee sama papa Roon sama papa Laxaat su mooy tan mbombe voilà ñëpp du ma lim su ma limee damay ju maa ngi béggee ñëpp mais yow moom béggeewu ma la man maa ngi gërëm suma doom Ndeela boobu dugg ci direct bi léegi maa ngi gërëm suma doom moomi Fati di gërëm sama copain Xos ak sama copain Antoine yow nag yow gërëm mu la dégg nga maa ngi yow moom yàlla na nga génn ñu jàpp la policier yi si couvre-feu bi yàlla na la ramal waa léegi looy tëjee ak Banlieue Production site bi nga xam ne sa papa mi ngi ciy liggéey bu rëy waa sama gaay dem leen ngeen abonné ci Banlieue Production voilà dinañ leen jox ay xibaar yu leer nañ loo leen bëgg xam rek dugg leen Banlieue Production seen compte yi après nga joxe compte yi gars yi dugg fa abonné di leen suivre Sénégal jëm kanam yàlla na leen yàlla defal jàmm yéen tamit ay nit yu baax ngeen yàlla doolu leen sutura voilà yow moom
li ma lay lakkal yëpp yaa sama papa yéen a yam benn jikko boo melul woon comme moom du ma xamante ak yow nit ku baax nga. danga may encouragé di ma woo di ma wax defal lii affaire yooyu noonu te bu la neexoon du la si fekk donc amal jàmm. Banlieue Production ci kaw ci kanam da ngeen may jox émission nag ma ñëw foofu ñu falaale foofu toj. bu la dara métti yow ñoo far nekk ci jàmm rek. déedéet dañuy xeex bàyyi naa dañuy xeex ma ak yow. xanaa moom su doon maa Ibou Guèye dama lay rey ci série bi. muy yéen man xam naa la di pour yow rek. léegi pour kontaan naa ci invitation bi kontaan naa trop franchement. jaajëf ñoo far. waaw ok merci. au revoir mes amours je vous adore. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba